Muhammadu Rasulillah, ba yusodafal, ya nu tere nor ci jannama. Muhammad Rasulillah, Abayi Sodafal, ya nu tere nor ci jahannama. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Tude da ubi wat bunte de deug la sam dina fa de djij damay wax ni djij bo tabbe ci bir djij bu fekke ndox ma la yittel fofu yima kous fuko gëna na gëng fa ya ci yegul deug la su fekke jeun ya la yittel wuko gëna reey nga ci bir djij ya ko gisul ba yo so da fal sonu so da fal dama dugal ak sama kër sunu xarilo mi ndayam señ mbaylo ko jur ki nek khalifa señ mbaylo tay de señ cheikh lo waliw moma jangal araf araf mo wax rek mom ko xamal bima ñew tagunako yalla ya nga nek khalifa señ mbaylo amen tuba bi dañu laaj tawi khalifa yi 1914 mu muy première attaque, première guerre mondiale. Seigne Mbaylo, mi ma won sota sota fal, ni man sama taw bu goor ak sama taw bu jigen duma ko jox atuba Cheikh Rafal la ko jox. Jël Seigne Modlo dox Cheikh Rafal. Fota mam Cheikh Rafal mag bobu kokku lu téré dëni, moy Seigne Modlo ñoo Seigne Modlo Cheikh Seif. Jël sunu Khadilo dox mam Cheikh Ibrahim Fall mu dekk ko am ci sota sota fal. Samam ci rafal jugge ndar ci gatta ndax lolou da no kit way dama ci dugg samam ci rafal jugge ndar ñew kees señ mbaylo ni ñëlul cheikh rafal li saso na ko wër ba wër wu del ci deewel ta bis bu nek deur yi gëlem togg ay ciéré jokk ñobatu cheikh rafal bi 365 jours nit témiri bis ak juroom ñi ak juroom ben fuk ak juroom bis bu nek señ mbaylo reey gëlem tok ko ay ciéré dok ko ciéré fal atum lem ba nopi nak la ci gëna yéme pass pass bama am ak njobotam am ko mu daan wax ni gëlem yi di yi may reey ku nek ku dëkk lo yeen so lo ci ñam koram yalla yé réssa ja alakhirah nga xamanteni la dess ta ciéré ja wolof diko wax wuyé ngit nga xamni mëne su ko sim dina toll dina am kurmbal yu toll ni xoxum diim woy ngi dojé lañu dajalé jël xorom séyal ta réré ko wayé dañ koy bégé nak bégé lolo lol nak mus gëlem bu doy nakaré suñu ko bégé nak na ngari ma samba risi gëlem réré nga ci ngari ma samba suñu xadi lo momé nak mo ju sonu so defal ma ñew